da nga bëgg abonné ci daayira As-Sakhir TV da ngay bës fii ci abonné après nga bës cloche de notification yi ngir information buñ duggal nga mën ci jot. bokki julli ci bokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullah ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi di leen balu ak di ñaan sunu borom boole nu jéggal amin lii ab xamle la di lu tënku jëm ci daayira bi di As-Sakhir waa kër Serigne Ahmadou Diaw Pakha lenn ci sosub daayira bi fanu jaar seenu liggéey ba fii ñu ak si jamono ji ak la ñu dëkkmal mbokk yi daayira bi di As-Sakhir waa kër Serigne Ahmadou Diaw Pakha di daayira bi nga xam ni seen yitte jëpp moo di liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul ci kër Serigne Ahmadou Diaw Pakha daayira bi ak sosom mi ngi am ci atum 2003 jàpp 2004 lii mi ngi amee ci ndigalu Serigne Thierno Diaw mi di xalifab Serigne Ahmadou Diaw Pakha yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér mi ngi jaare ci loxoy soxna su tedd di soxna Khady Diaw di sët ci Cheikh Ahmadou Diaw Pakha mu àndoon ci sosu gi ak Baye Ibrahima Diaw ñu wéy di ci amal liggéey bu am solo lool ci ëttu Serigne Ahmadou Diaw Pakha liggéey bi di wéy ba soxna yi ñëw fekk si leen ci tàbbi si ci muy kii di soxna Jaara Diaw di doomi Serigne bi ak soxna Maam Faati Mbàkke Asadul Amin mbokk yi liggéey bi nag lépp ñoo ngi ko ànd ak daayira bi nga xam ni moo féete ca diaspora di ay jàmbaar yi fàkk tëdd lool ci ëttub Serigne Ahmadou Diaw Pakha daayira bi bokk na ci ay taxawaay yi ñu ko xamee muy màggalu Tuubaa gu nekk ñu jébbale seenub liggéey ci kanamu Serigne bi liggéey bi mooy li ñu wéyal ba nii ñu joti ndigal ci sang bi di Serigne Thierno Diaw Pakha ngir ànd ak moom ci ñaan gi ñi defal wuy juróom di Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ca Gosaas lii mi ngi amoon ci atum 2013 daayira bi yemu ca muy wéyal ab liggéeyam ci ndigalul Serigne bi ba ci atum 2014 ci la ñetti tuut tànk yu am Pastef lool ka ci jiitu moo di Serigne Fallou Diaw ka ko ñaareel di
Serigne Fallou Diop ki leen ñetteel moo di Serigne Thierno Diaw ñoom ñi ci ndimbalu yàlla ak seen pësteef ca la ñu daal di taxawal bésub cant bi nga xam ni moo di sant Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ñu koy wéyal ba ci ñetteelu at ma ci la ko nag daayira bi yaatal ci ndigalul Serigne bi ba mu daj law ci mboolem njabootuk Serigne Ahmadou Diaw Pakha mbokk yi ngir firndeel ni daayira bi fépp fa liggéey bi toll ginnaaw yàlla seen njàmbaar seen pësteef mooy la ko fa yeggale li koy firndeel seenub liggéey mi ngi doore woon ci 35 000 francs di juróom-ñaari junni ba tey fii ñuy waxe ak yéen seenub liggéey toll ci ay millions yu fasanti ko lii lee waral ren ji ñu dellu si waat taxawal 8e édition sant Cheikh Ahmadou Diaw Pakha mu war a doon bu ñu tabaskee ba ci juróom-benneelu fan ba di ci ànd nag ak mboolem njabootuk sëriñ bi mbokk yi lii di tënk bu tuuti lool bàyyi ko ci lu bëri lool ba tax daayira bi di wax ni ñoo ngi ànd di ñaanal mboolem jullit yëpp ak képp koo xam ni ba nu sosee liggéey bi ba léegi yaa ngi ci ànd ak ñoom tekki woo sa laxasaay benn yoon rax ci dolli itam di yaatal seenub liggéey jëme ko ci mboolem ku yaakaar jëmm ji di Cheikh Ahmadou Diaw Pakha tey sàkku nag ci mboolem jullit yi rawatina taalibe yi ñu ànd ñaanal leen ba seenub liggéey doon ay milliards ci ëttub Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ngir lii képp mooy seen yéene àddina kazalika alaxira mbokk yi daayira bi yëmu ci ngir yaatal na ab liggéeyam ci wàllu communication ba tax képp koo xam ni bëgg nga gëstu liggéeyu daayira bi seenug sosu seeni jaar-jaar seeni tolluwaay mën ngeen a dem ci YouTube ngeen tàppe As-Sakhir TV lépp luy liggéeyu daayira bi mi ngi ñu doxañ ci biir bokki julliti bokki taalibe yi kër Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ñooy dellu di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid mu yàgg fi lool tànd ak wér tey ñaanal Serigne Thierno Diaw mii di xalifab Serigne Ahmadou Diaw Pakha ak mboolem njaboot yépp yàgg lool tànd ak wér ak naal yu egg lool barke Xaadim Rasul